la nit mën a mucc ci kaso. waaw kaso yàlla na ci yàlla musal bépp jaam. amiin. waaw képp ku fa nekk it yàlla na la sunu borom génne. amiin te mu gaaw. amiin. bi gën a gaaw nga xamante ne nii bu fekkee ni yaa ngi xëy di ko def incha allahu rabbi. sunu borom dana la dimbali bu fekkee da ngaa nekk ci biir. bëgg a génn yaa jax na dun la ma xun ngay wérd mais boo koy wérd da ngay adat sa tur comme nii boo adatoon sa tur léegi mu nekk 92. da ngay wérd yaa jax na dun la ma xun 92. boo paree nga teg ci wallaahu yaxsimuka mina naas 161. incha allahu rabbi képp koo xamante ne nii def nga ko. sunu borom dana la dimbali ba loolu ba kaso doo ci dugg. baatu mudd xaamataani boo ko bindee. aaya bi ba moom mooy baat bi nga bind ko mudd xaamataani. léegi nga def ko genre comprimé bu ndaw moom it nga naan ko te du laal say bëñ nga